bon man la El Hadj Malick Mbaye dëkk cité Icotaf 2 35 88. maaleykum sëñ bi noo tudd. man maa ngi tudd Serigne Mbacke Fall. sama Ndiaye Diop dëkk Pikine Icotaf. maa ngi tudd Adama Souare. Assane Diouf. Macky Sall ni mu si def ni nga bàyyee mu dem c'est normal parce que maturité lay wane rek wane ne état du Sénégal nekk na état bu mat la mu doon buñ ko doon nekk fii di ko toppanteeg moom dafa mel dañuy toppanteeg nit mais dañu waroon a seet li nga xamante ne moo ko poussé mu koy wax. ma ne ka Assane Diouf na wax dëgg yàlla man affaire yooyu sax soriw ma ci waaye man ma wax ju ñaaw jee ma ci déranger ndax parce que nga nekk ay kilifa diine nga naan di saaga di wax ju ñaaw daal tamit rafetul si réew mi ndax parce que ñun ñëpp ay citoyen lañ ku nekk war nga xool lu gën a rafet nga di ko wax nit booy génne sa gémmiñ da ngay génne lu rafet. waaw cas yi moom fi mu ne nii moom on va laisser à l'appréciation procureur de la République moom bu ko libéré de am na fu mu ko teg pour libérer ko peut-être moom déglu na ko démb toute la journée peut-être am na lu mu teg ci table ji loo xamante bi nii moo ko permettre pour mu libérer ko. Assane Diouf am na ñu muy waxal Sénégal ñi muy waxal Sénégal ñëpp d'accord nañ ak moom droit li muy wax moom nee na fii Sénégal la te Sénégal démocratie loolu da cee bokk Abdoulaye Wade saaga nañ ko fii télévision bi ñëpp di ko gis bu soo leen gis mu jàpp kenn tëj ko dañu nekk ci réew moo xamante ni amoo droit wax li nga bëgg a wax. donc libération c'est normal tout à fait ku jóge États-Unis rek ñëw ñu relaxé la doy na coono quoi donc c'est normal ñu bàyyi ko amuñu luñ koy toppee. en tout cas daal na yoon def liggéeyam lu ci war rek na ko ci def. waaw saaga yi boo rafetul du lenn loo xamante ne nit dina ko taxaw kuy nit a bokk jëlal sa place su Macky Sall nga teg fa sa bopp nga xool ndax neex na am neexul. kon saaga yi def na loo xamante ne mënuma yaakaar ne doomu aadama yi koy supporté am nañ mature suñu bu ñuy yóbboo Assane di ko faji ñooñu tamit war nañ leen mën a yóbbu fajaale leen. waaye sans autant que nga nekk ci yow sa micro rek di wax lu la neex du benn yoon tamit xale yi buñ ko gisee si yow la ñuy roy. ah non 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 mënut a satisfaisante dans la mesure où par exemple Assane Diouf ñi nga xamante bi da koy utiliser muy ay injures graves yoo xamante bi da koy indexé ci kaw nit ñi. Je pense que loolu moom warut a mën a tax vraiment ñu apprécier d'une manière positive comportement bi nga xamante bi nii moom la Assane Diouf yor. ka Assane Diouf li mu def rek laa koy conseillé bàyyi ko mu dem yoonam rek loolu rek doy na sëkk amul leneen. xëy na saaga kenn rafetlu ko saaga moom kenn rafetlu ko man duma ko rafetlu mukk. waaw comportement bi moom comportement boobu du comportement bu baax pour man ndaxte li ma la wax léegi moom moo ci nekk comme par exemple nga jël nit ki peut-être même boo ko xamalee dara. Parce que droit dafa am lu muy wax loo xamante bi nii ay injures graves la te injures yooyu boo ko defee ci kaw nit ñi mënu koo réparer par indemnisation mais mën nañ koo réparer par sanction boobu fonction normative bi wala fonction punitive bi moom noonu war a appliquer normalement ndaxte da ko woon teg ci kaw nit ñi bu amee bu amul yëpp loolu waru koo taxaw face ci médias yi di ko wax wala ci mu koy jaarale ci réseaux sociaux yi quoi ba nit ñëpp xam ne lii am na wala même bu amul woon tamit waru koo wax quoi kon comportement boobu moom. du comportement boo xamante bi nii vraiment. gouvernement bi dafa war a bàyyi moom saagawul fii de moom fële la saaga te fii nee saaga fii dëli la te fii suñu constitution bi nee na saaga dëli la waaw mais États-Unis saaga du dëli mais bàyyi bi nga ko war a bàyyi dañ ko war a bàyyi c'est normal ñoom waruñu ko woon téye sax dañ ko waroon bàyyi mu dem këram mais loolu mooy yoon.